asalaamaaleykum wa rahmatullah kontaan naa lool ñi ñëw ak ñi ñëwul ak ñi amoon yéene ñëw ñu ngi leen di ziar bu baax sunu yaay maam Fatou borom teraanga bu bari bu ci ñun ak sunu yaay Maram Wele bu ñu limee dañuy juum sunu papa moo du buub ñu koy ziar bu baax a baax a baax ana waa kër Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ana waa kër Cheikh Abdou Khadir Jeylaani borom fajati rasulullahi taha muhammadu ana Abdul Khadir Cheikh kullu tariqati Jeyli rangonaay Cheikh Jeyli rangona wajarangona wurusu marjana Jeyli rangona Jeyli Cheikh Jeyli rangona wurusu marjana waylen Jeyli rangona Cheikh Jeyli rangona rangona wurusu marjana
ñëw